tànk yi la yàlla xéewale na nga sant yàlla ba bu jógee dem rek ci li yàlla gërëm nga jëm waaye loo xam ne xeetu moy la mbaa caay-caay la ak lépp daal lu yàlla gërëmul moom bu dox mukk jëm ca ba naree jëm ci ak moy rek toogal teel dem jàkka ak tool ak luy defar sa mbiri bopp ak luy defar mbiri say mbokki jullit ak lépp lu am tuyaaba da nga moytoo dox nag di foog réew di wane sa bopp ak réelu loolu suñu borom da koo bañ lool bu wax ni wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula suñu borom daal dafa bañ dox yi nu foog réew woowu tuub na député la ba mi ngi bindaal ay téere li mu waxoon yépp mu dingataan boppam sànni ko ne l'islam dañ ko xamuloon ne boo xeeñte lat ko lañ ne amul xet yaa sag mu ne moom dafa sojoon tuub na ci mois d'octobre bi la boo gisee neel bi mu yore ci neel bi da ngay foog ne tali Dakar bi alhamdulilah jaa ngeen jëf ñëpp ree nañu kontaan bu ëllëgee bu ngeen di déglu lii dafa leen di giifal ndax yàgg fi mun na am waaye des ba dàkk mun ta amati yal na yàlla fay leen kon yooyu lii laa bëggoon a leeral na ngeen xam bu leen ci xeex bu leen ci xuloo nañu saaga ndey saaga baay saa su nekk dafa am benn journaliste buy ñëw wala benn nit ne man de waxoon naa la nangam bind naa nangam ci journal bi xasoon naa sa doom xasoon naa sa jabar xasoon naa sa nangam waaye dañ ma yebal na naa bind de ma ne ndax fay nañ la ne sëñ bi fay nañ la ka kii mbaa bëri na tuuti waaw bëri na tuuti sa ceeb tooy na borom daal di rus na tekk ma ne bu ëllëgee seeta fu mu gën a naqadare nga dagal waaw comme si yow de mooy baaxal sa mbir defaatal man dama dikk pour musal si jaam yi. weddi moom gis ngeen ni ko Seydi Hadji Malick mi waxee ne weddi lu gaaw la ci alak nit weddi ak jot li ko la ci luy alak nit ndax kenn man lam yoxe bi jumlati sharia inkaaroo lim halakin sharia ndax loolu képp koo xam ne peeguloo sharia lépp ba xam ko waruloo weddi te sharia moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko peeg te diggante jaam bu nekk ak boroomam mel ni mbindeef xamu ko lu dul yàlla ak moom la mu ko ca xamal te moom sax du xam lépp ndax da nga gis nit koo xam ne suñu borom defal na ko fatxu mu jàndoog adduna bépp ak li ci nekk ak lëndëm yeeg ruq yëpp mu mel ne pépp dugub boo tekki sa tënk leere noonu ci moom nga gis koo xam ne suñu borom xamalu ko dara gént sax du ko def te ëpp daraja kooka yomal xëyam fa suñu borom tabaraka wa taala xam ne kon suñu borom ay kumpaam dafa bari képp kuy weddi nag umpale nga yàlla umpale goo xam ne dara mu ko yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu jéggi siraat xef ak xepp lay nekk te yàlla boole nu jéggal suñu rëcc te xeer ñu ba faw yoon wu jëm aljanna dëddale ñu ba faw ak yoon wu jëm ci safar yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin al imaamu Xalifa dénkoon na doom ji di Xasan ne ko sama doom maa ngi lay dénk nga ragal yàlla ci boo amee ak boo ñàkkee taqoo maandu ku jëflanteel muy sa xarit muy sa noon na nga jëflanteeg moom ci maandu boo ma jëf kenn sa kàttan bu saw rek boo taayeelee del def la nga mën te bul toog maa ngi lay digalit boo toll di gërëm yàlla bañ koo xarab moo xam ne ngaa toll ci gis am na ngaa toll ci ak jàppale xew mu toll rek mu bëgg ci yow gërëm ko te loolu nag lu mu ay la waaye àjjana la cay topp kon mu tëggul ay ndax lu may tax a dem àjjana rek du ayati waaye nag lu mu ne aw yiw la waaye sawaraa cay topp xam nga ne du yiw aw ay la kay loo xam ne dañu doo sawara rek du aw yiw xéewal it xam nga mu murmuru xéewal te dugg ko àjjana rek du dara lu tafaale am na gàllankoor ba doxoo jëm ci sa borom ndax xéewal googu lu gàtt gannaaw lay doon bala yàgg rek mel ne
mosu baa dox natt bu la yàlla teg lu mu doon xam nga yàlla lu mu gën a bëgg ku ko tudd delloo ko gëddam loolu la bëgg xam nga lu mu ci teg julli ci yonent bi xam nga lu mu ci teg tagg yonent bi xam nga lu mu ci teg ku koy ñaan sëñ Tuubaa ne minallaahi rabbil arshi tudd na yàlla ndax nee na yàlla mooy borom aras abqi salaatuhu bi taslimihi xoolal ci benn bayit mu julli ci yonent bi sëlmal ci moom tagg yonent bi lil Mustafa muxjilal yam nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na lenn rek laa ko mën a misaale te moo kawe loolu ci kaw suuf ñu ne ko lan la mu ne vague yi vague géej vague xam nga géej ñun bañ juddoogul ak buñ fi jógee géej du taxaw waxtu wu ne mu ngi sànni ay duus sëñ Tuubaa nee na sama waajee ko gën a garaaw moo ko ëpp ay may géej xam nga loolu doy na ci man moo tax ba wax ñaan diwa xam rasulullahi nangam waaye déglul wax lil Mustafa muxjilil yam xoola ba vague yi commencé ak léegi sëñ Tuubaa nee na yonent bi du moroomu vague yi ci tab xéewal yi mu andi moo ëpp li géej andi léegi nag xad aflaxal muminuun alxuraan nee na jullit yi texe nañu ñu ne ko ñan la mu ne alazina hum fi salaatihim xaashi'uun mooy lu jafe ñi nga xam ne dañu am xashiyatul xalbi nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru shay'an wa xayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis tiis bi mu la teg nga gis suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf laa toroxal wala dara fekk na mën naa am jënd na la ko loo xam ne nii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee